أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki réew mi bokki bitim réew foofi waay mën a nekk noo ngi leen di nuyu fas yéene dikk ak yéen tey ci waxtaane dund koo xam ne Sénégal dootu ko fàtte muy Serigne Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gi mu doonoon ab jullit boo xam ne li ko waroon lépp ci diine def na ko Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gu mu doonoon sëtub Cheikhul Khadim liggéey yu rëy rëy ci yoonu murit Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gi mu doonoon liggéeykat te àddina bépp xam loolu ci moom Sénégal dootu ko fàtte ngir doon gi mu doonoon patriote panafricaniste bu bëggoon am réewam kooku lañ fas yéene dugg ak yéen ci ak dundam muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Serigne Moustapha Bachirou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Khadimu Rasoul mooy taawu Serigne Bachirou Mbacké mi ngi ganee àddina Darou Salam Kayal 1928 way juróom bii di Cheikh Mouhamadul Bachir xaniyun ani taarif du ku ñuy présenté ndax ñépp ko xam way juróom soxna Binte Jaxate moom Serigne Maxuja Faafaal Jaxate mi nga xam ne moog Serigne Ahmadou Asta mi jur Serigne Amsatu ñoo bokk wenn way jur muy maam Masata Dun kon diggante bii mooy diggante bi Serigne Moustapha Bassirou génne nu gis ne kon dafa judd ci lislaam namp ak murit bi ñu ko taxawoo ba mat a dal Serigne Mudu Moustapha Mbacké turandoom dalal ko alxuraan jébbal ko Serigne Ndaam Abdourahman Lo mu jàng fa ab diir ñu door koo jébbal Serigne Ibra Bint Silla mu am fa ab diir ñu soog koo jox nijaayam Serigne Mawlud Jaxate fa la matule alxuraanam fa la Serigne Moustapha mokkale mokkal gu rafet def ni ay nawleem def bind ko mbind mu jub mu rafet mu aw yoon ba mu ca noppee nag Serigne Bassirou baayam jébbal ko ki nga xam ne mu di Serigne Habibou Mbacké moom Serigne Mbacké Kajoor imaamul allaama mu jàngal ko lépp lu ñuy xam mu gis ne Serigne Bassirou def na li Serigne Touba waxoon ne moom lañu war a def njaboot gi njaboot dañu leen di teg ci yoon mooy tax bu ëllëgee ñu mën a tege ci yoon wa minhu tarbiyatukal awlaada li kay yanaalu baxdaha rasada loolu nag la Serigne Bassirou Mbacké def ci Serigne Moustapha ba mu bawoo ci Serigne Abibou la dellu ci loxoy Serigne Bassirou Mbacké mu yaral ko boppam yar bu rafet boobu nekkoon ci moom nga xam ne moo rafetaloon aw doxalinam ci lépp ak ci képp ak ci fépp.
nee na ku bëgg diine lislaam la tàmbalee ci yonent bi ak saaba yaa naw nag moom ba ci Sëriñ Tuuba ba ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal jamono kenn ku ci nekk gëstu na la nga xam ne lii ne moom nga doon jëf ci lislaam ne di la ca kañit bu baax di ko feeñalit bu baax di la ko taggalit bu baax mel ne koo xam ne kii da ngaa dem ci toolam di ko bayal ci toolam ne képp koo xam ne kii liggéeyal nga lislaam loola la lay jàppee nee na loolu yi nag mooy bëgg lislaam gi nee na ku gëm Sëriñ Tuubaa la ba ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmm laa yëg ni ma sëriñ Moussa yittale yëg googu nag moom laa doon dund ak moom ba ni ma jiitoo ak njàmbaar lañ ko mën a tuddee ndax mën na koo tënk ci njàmbaar waaye man booba gone laa li mu jëkk a wax ak man moo di fekk booba maa ngi dugg jàngu xam-xam li mu jëkk a wax ak moom mooy li mu dénk ma góorgóorlu si njàng mi ndax man bu ma xamee rek mel ne xam na loolu laa jëkk a dégg ci ay waxam ci loo xam ne waxtaan la boo xam ne sama diggante ak moom la loolu laa doon dund ci moom teel a yëg ak njàmbaaram ak jomam ak ñàkk gi nga xam ne ñàkk na koo tal dara lu dul responsabilité boppam masuuliyaatu boppam da ko jógaale rek man nag loolu laa doon tiit ci moom teel naa ko loolu laa teel a yëg ci moom ba di metti lool ragal mu am benn ay gàllankoor foofu nag la mbiram dëgg sax tàmbalee gën a di yéeme ndax yéen bu rëy bu diis boobu ci tolluwaayam moom ci boppam diggam ak adduna ak tolluwaay sëñ Basiru boole yëpp yenul ko boppam loolu sax mooy kiimaan gi ndax dafa mel ne boobu soo dugg na lëg-lëgu adduna xel fa muy bàyyi ko ci sama borom moo tudd ak leer bu tawee si nit yi jukko lay doon jukko yi nag bu ñu ko fàggoo xel ma day xellu lu amal njëriñ ñëpp yàlla gën koy xel ci jaamu yàlla ragal yàlla topp yàlla bàyyam fàgg ko it ci yar ko ci taalibe mos ko may benn yoon fu mu yekkee nàkkam ci njub ak liggéey. doomu sëñ Bachirou loolu doy na nit la doon ko xam ne kii amoon na diine moom taalibe te liggéeykat loolu ñëpp xam nañ ko ci moom. Cheikh Moussa Bachir moom loolu digg ak moom day loo xam ne moom doon ko susul day jëf yàlla suñu borom. jàng ci moom ak tawli bi jàng ci moom ngor jàng ci moom diine jàng ci moom jom ak ko maandute ak ko ragal yàlla ndax bis ma àndee ba bisu tey bii may wax ci moom day mosuma xam ci moom lenn lu ak jub ku mat sëkk te am personnalité te di nit ku amu fit te mën a jaamu yàlla te way ci pas-pas lañ ko mës a xam ak dëggu ak bëgg Sëriñ Tuubaa goo xam ne yi dara desu ci
yéenam ci lislaam itam rëy na yaatu na kon nag ku dib jullit ku ne rek sa njort rafet na ci moom. ku fonk lislaam la ku fonk alxuraan la fu mu jëm fu ne bala fa bu dee xëy war faa jëm bala faa dem dina julli suba doo ko xëy te fu jullee suba ba dugg ci oto bi mu ngi ci alxuraan ji ba muy wàcc. ku amuk taalibe bi ku bëgg Sëriñ Tuubaa ku bëgg waajuram wa di Cheikh Amadou Bachir mu yar ko jaarale ko fa mu ko jaarale mu doon koo xam ne doxalin bu rafetoon na lool. ni ab sëriñu murit war a mel noonu dafa mel da ko judduwaale. li andi Cheikh Moussa Bachir yàlla melal ko ni mu ko melal Serigne Bachirou dafa takkoo ak Serigne Touba juróom-ñaari at yu mat sëkk yoo xam ne jonjoo na ko ak Serigne bi ba tax na jëlee na ci Serigne Touba loo xam ni gannaaw bu mu doonee wéy juróom takkoo ga Serigne Bachirou am na ci cëru boppam boo xam ne kenn fekk ko ci loolee nag wàcc si ba yàlla jox ko Cheikh Moussa Bachir mu jaarale ko fa mu ko war a jaarale yar ko ni ko ci yoon yu ko Serigne Touba tegoon mu jël Cheikh Moussa Bachir teg ko ca def ci moom éducation bu wér waaye bi ci ëpp solo mooy xamal ko kuy Serigne Touba ak fa mu ko war a teg daf ko waxoon ne ko maa ngi lay dénk boo xam ni loo ca moy dana mel ni naaju njolloor ñu di la ca doxloo te soloy dal ne ko bi ci jëkk fekk maa ngi dund maay sa buntu ci Serigne Touba nekk sa wasila bis boo ma noppee gis képp ku ñu wax ni moom mag ci njabootu Seexal Xadim jàppal ni jëmm jaafane bu dara dox sa digganteeg moom lu mu joxañ na nga ko dagg loolu la ko sëñ Bachirou dénkoon sëñ Moussa Bachirou nag remplir ko dox ko ba mat sëkk. kon nag lépp loo xam ne lii kër sëñ Touba ngi fi doomi sëñ Touba yaa ngi fi suñ ñëwee ci ndigal dañ leen di bëgg téye leen sagal leen lépp lu bëgg ñu nekk ci ak ñoom. sëriñ Basiru bi muy wàccub liggéey waaye juróom bi sama baay tàggoog moom ci néeg bi ba noppi ñëw ci saal bi di ko wax sëñ Cheikh Mbacke kenn faat na nee na sëñ Moussa Basiru mi ngi toog ci wetu sëñ Cheikh nee na bi ma ko koy wax maa ngi xool xar kanam sëñ Moussa Basiru booba bu soppi ko woon rek ma xam ne li fi sëñ Basiru bàyyi dana booy dëgër gu mel noonu la sëñ Moustapha def tasaare ci mboolem ñi mu yàq bi nasmin wa nasrin wa huwa ni'mat satur busuri kitabullahi wa sunnatullahi ya ahtami amana at moomu nag yàlla def na ci la ma yàlla xeer nag ci bëgg a génn jàngi te it moom dong laa ci yaakaar ndax te xaw ma woon ne dina mën a bàyyi am déet ma am benn bi ci bustaan ma am benn bis nag wax ak moom ba may wax ak moom it xaw ma woon danaa la ma ci bëgg danaa ko am déet ma xamal ko ne ko fi mu toll nii gisuma ci ko bëgguma dara daal lu jàngi loolu daal moom rek laa bëgg moom si ma dimbali te booba it yéewante naa ko ba nga xam ne booba lépp maa ak muy tiis la moom naqari moo xam ne sonn ci loolu moo xam ne booba bàyyi ko gannaaw sax demee booba yitte ji dama ëpp doole rek waaye booba bàyyi ko gannaaw di métti na ma lool waaye yàlla def muy mbirum yàlla mu yàlla dogal rek bi ma ci waxtaan ak moom mu daanaka mu ko woyofal toyyu am ci yaakaar bu baax daal di mu ci ànd ak man foofu bustaan laa ko bàyyi yàlla def am ci bett mu ànd ci ak man lool mel ne daal kon loolu ko lépp am naa ko. ay rakam nag moom la ko bàyyam defoon rek nga def ay rakam muy sëñ Mountakha topp ci moom ci te ne fi muy sëñ Sofane ma ci moom dërëm mu sëñ Moussa ma sëñ Sofane mu sëñ Mountakha mi fi nekk tey ak sëñ Abdou Akim ñoom ñëpp
ku ci nekk boo nekkee fi bërëb fi mu saa wala téléphone looy suma sa mbaxana toog ci suuf. personnalité bu mag boobu ko yàlla joxoon te mu dund ko ànd ko mboolem ku nga xam ne xam na ko itam ànd ak moom dund ci loolu lépp lu jëm ci liggéeyal sëñ Touba ñor ko lépp lu mu daan def loolu rek la ndax léppam Cheikh Amadou Bachir la ko joxoon liñ ko xàmmee lépp nag mooy nangoo liggéey organisation liggéey. nee nax doom yi man sañ ne fi fii ñu toll li ñuy néew néew bi nga xamante ni ñu ngi war a jàngale jukkoom ak i meloom amatul jotam amatul wéram waaye nee nag moom mii kat lu bari jàngal na ko ci nee moom kat lu ko sëriñ Bassirou jàngaloon jàngal na ko seeni baay nee na it ànd nañ ceeg moom bu baax a baax nee lu lépp loo xam ne lii sant nañ ko duñ ca bàyyi dara lu ñu xam moo leen ko xamal nee na bëggutu ñoo xam dara yëpp lu sëriñ bi xamut lu mu leen xamalut man ngaa programme sëñ Moussa heure bii bu ma demee net dana fekk muy jàng alxuraan heure bii mi ngi ci doggi xaside ya heure yi ma ngi ci ahsaab ya heure yi ma ngi ci wirdi ya heure bii génn na ci mbooloo ma heure bii fàttu na di dallu heure bii mi ngi wax ak njabootam di xool nos mbiram. sëñ Moussa man su ma ko bëggee def champion ci olympique yoonu murid mooy kilifteef champion la ku jiitu ku war a topp carte d'identité boo ko mën a jox ci àdduna booboo ko gën a te booba it day nga xam ne ëpp lu mu jëriñ murid te it loolu mayoon na ko nangu gee topp joxoon na ko cër boo xam ne fu mu teewal yoonu murid sag ba mat sëkk. kum toogal muy taalibe mu ñàkk taalibe def na ne lim la wax nekk ci moom moo nekk ci yow noonu la mel. sëñ Moustapha nag dañu koo xam ne kii dafa naqaree xam ndax fi mu jaar fépp dafa neexut a nettali ci kóllëre ak bokk ci jàpp te lépp moo ma jàpp boppam. xam nga diine ak xam nga jamono ak xam nga boppam matoon na sëkk. ni mu juddoo ganee ko addina ba ni mu demee xuus na ci adduna ba génn te dara taxu ko dafa set wecc ci lépp. loolu rek nag mooy li ma ci gën a yéem mooy lëgg-lëgg bu adduna boobu mu xuus dugg ci adduna xuus ko ba jàll te dara gàkkalu ko loolu rek man moom laa ci am lu ma ci yem lu ma ci lu mu nekk lu ne organiser ko tam gënee ndax nit ku yàlla mayoon mën naa ne sax perfectionniste lu ne lu mu dugg lu ne la ca gën lay wut résultat ba. li tubaab wax ne un homme avisé ku xam jamono mooy Serigne Moustapha ba sujet boo ko mos a wax dana lii tegal suuf wala defal. liggéey ak jaamu yàlla daal ak jàpp suñu jàmbur loolu xamoon naa ko ci moom ak tam nag dimbali bindee fi ndax fii kat dimbali daanaka gannaaw ne li mu ci añ bi def kenn xam nu mu toll. digg na mbir yi te xam ko doon na koo xam ne it ku am engagement la ku dëgër nee na koo xam ne it ku mën a kuy dégloo la. lu mu war a def lu ne xam na ko te dana ko def lu mu war a def it lu ne xam na ko te du ko def. muy koo xam ne dafa am qualité yoo xam ne bu bokkutoon fi mu bokk sax ku ko am mata waxtaane waxuma laa fi mu bokk li ëpp solo ci nit mooy kilifa gu jub baax tabe xam boppam te fonk yàlla yaaram nitu yàlla liggéeykat yàlla may ko xolu yërmande may ko xam-xam ci lislaam may ko xam-xam ci àddina zahir ak baatinu axir. Baba Serigne Bassirou toll na ci diggante Cheikh Mouhamadou Fadil moo fi nekk xam naa doxinu adduna tax mu bëgg a noppal Serigne Bassirou ci lépp sàmm di ko sàmm itam ba dara bañ a agsi ci moom du ci biir du ci bitti loolu moom moo doon yitteem booba. wax jeeg jëf jeeg melokaan weeg doxin weeg jëflante yi yëpp doo mën a am looy xebat ci moom ku mel noonu nag damay jàpp ne kon mooy ci ni ma ko jànge mooy jullit bi nga xam ne moom la lislaam soxla
bi nga xamee nag sëñ Bassirou wàcc na sëñ Moustapha ci ak maam ñor gu ko sëñ Bassirou ñor ak doxinam ngir da daan wax ne lu ma roy ci sëñ Bassirou rek ci sëñ Touba la ko roye ndax dafa yaroo ci biir kër sëñ Touba. ku fi nekkal sëriñ bi bu nee fi yow loo koy liggéeyloo day takkook laxasaay ci ndiggam du sol mbaxana du sol dal loolu gis naa ko seere naa ko waaw man daal taalibe laa xam ci moom bëgg sëriñ bi xaw ma leneen lu mu bëgg lu sëriñ bi. sëñ bi du yann ko fa ko mu tut nee na moo tax bi ma ko noppee gis rek bañ demee ba ñaanal ba noppi rek laa daal di xëy dem joxe sëñ Fallou saa bopp daal jaar ci sama mag sëñ Cheikh Mbacke tàgg ko jaar ci nijaayam tàgg ko yëgal ko daal di ñëw dem jox sëñ Fallou loolu moo ko nettali loo léegi nag kon ci loolu la ne musta jóg ci taalibe googu ba sëñ Fallou mujj na bi muy def lu njaaram rek ci ndiggante soosu moom la koy dénk. Cheikh Abdoul Ahad doyloo ko ci fànn yëpp jël baatam ak yoon wi ak màggal gi yëpp teg ko ci loxoom lépp moo ko daan doxal su màggalu Tuuba masaa jub daf daan wax ni taalibe yi nga xam ne dañ may siyaare nañ ma féexal ba màggal gi jàll ndax ndigalul sëriñ bi du ma ko boole lenn. mu teg ca loo xam ne lii itam mu di kër gi nga xam ne mooy buntu jumaa ji di kër sëñ Bassirou yàlla dogal moom bi ñuy miir kër sëñ Bassirou bi ñuy miir Daaru Minam ak terrasse yi ak yëpp booba maay kilifa dongo yi foofu laa ko doon miire benn néeg a fa neen ma di ci fanaan mu xëy joxe ko lanu daloon ca màggal ka dalaanu nun ñi nga xam ne sun xel yaatuwut amuñu gis-gis ndax kër gi ni mu demee ak fi mu am ak ni mu placé ko am néegi di ko joxe ñi ko xajoo bëriwul. sëriñ Abdoul Ahad mii bi nga xamee ne sëñ baa ngi jébbale si sasu jumaa ji ba sëñ Moussa waaj a ñëw sëñ Abdoul Ahad mu mag dafa jox sëñ Abdoul Ahad mii mbubb ak kaala ne ko kaala gi mën nga koo def ci sa baat waaye bu sa baay day ñëw na nga ko kaala woo ndax wóor na ma ne ak laxasaay la fi indi bañ defee noonu ba oto yi départ ba ñu ñëw sëñ Abdoul Ahad mii tey fab kaala gi laxas ko ci ndigam bi sëñ Abdoul Ahad toogee ci banc bi canapé bangu photo bi nga xam ne ci la ko sëñ Moussa war a fekk daa toog ba mu yàgg mu ne ko Abdoul Ahad sa baay day neexutu la toogal ci kaw muy toog ci suuf daal ne ko sa baay day wàcc waayu doomi sëñ Tuubaa la daal di wàcc banc bi toog ci suuf moom sëñ Abdoul Ahad bi sëñ Moussa ne yulub rek ba ne sëlëb ci buntu néeg bi rek dafa daal di sukk di raam wuti sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdoul di ko xool naa ci man de xawma nu may fu ma jëm ak sëñ Moussa mi mu raam ba yegg si ci moom daal di koy nuyu jébbal ko addiye ji ne ko lii tey bëriwut ñeent fukki million yu teg la waaye soo ko laajoon ci roo it danaa ko indi te sama roo ciy jiitu ak ñi aju ci man sëñ Abdoul Ahad teg foofu loxoom tekki ba ne ko sëñ Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko dara jëru maa wax jëf day sëtaxal wax daanaka waaye na nga xam ne yowmal xiyaamati lakk ba sëriñ Tuubaa dana toog sëñ Bassirou toog ma séeréer sa jëf fa mu teg sëñ Abdoul Ahad fa la teg doomu sëñ Tuubaa yëpp dafa boole jàpp ñëpp te topp kenn topp koo xam ne nag jox ko biir bàyyi biti jox ko biti bàyyi biir da ko jox biiram ak bitim saa yi dama ko bàyyi moom lépp moo ko yor man naa leen cee jox firnde ci saa bopp tey waat na ci yàlla ne fii ma toog weeru tijaan weeru xaadir wenn weer wu leen gën a màgg amul waaye muñ ci jëloon tey ji bu may dem sëñ Moustapha mi du gën a topp sama gannaaw kon ngeen xam ne sëñ Touba rek a fi fekk naa ko ba taay ngan googu sëñ Abdoul Khadir Gana si waaye ñoom ñëpp a maase ëmbal ko ak cofeel ak ngërëm loo xam ne man dama ci am lu wér da ko tàmbalee ci ñi ma xamagoon ñu tase moom sëñ Abdoul Ahad ba ci sëñ Abdoul Ahad جناب عقيل حميد به ربا وليا يقول لي مرامي وإني شاكر وفقير أموري. taalibe yi nag sëriñ bi li mu leen di dénk li ñuy dénk moo di sax ci jaamu yàlla sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te fonk liggéey bu baax
te boole seen bopp te wéral seenu gëm te am listiqaam mooy sax ci jub nee na yàlla nañu suñu borom boole dimbali amin ya rabbal alamin nee na Cheikh Moussa am ni sëñ Bassirou mi nag ne lépp loo xam ne moo daa dox digganteem ak président ak gouvernement bi na ko sëriñ bi Abdoulaye defoon ne wéyal na ko wasilatu sarmadan wa fil qalbi minni min ila usurur yéen bokki taalibeem yi nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp rawatina ñi nga xam ne ne rawatina ñi nga xam ne seen baay wala seen maam sëñ Bamba ko seexaloon ñi nga xam ne seen baay wala seen maam sëñ Bamba ko seexaloon ñoom ñëpp ñu bari daje nañ fi nee na ñooñu ñëpp ñu ci bari daje nañ fi dañ lim sax seen tur ne danañu lim sax seeni tur ndax bëgg ñu ràññee leen bu baax a baax ndax bëgg ñu ràññee leen bu baax a baax ñu xam ne ñoo di ñi nga xam ne seex yi nga xam ne ñoo téye yoon wi ñii seex yi nga xam ne ñoo téye kenn yoon wi ginnaaw doomu sëriñ bi ne ginnaaw doomi sëriñ bi ginnaaw rakkam yi ginnaaw rakkam yi ginnaaw taaw yi ginnaaw taaw yi ginnaaw seeni rak ginnaaw seeni rak ñëpp nee na ñooñu ñëpp boole nañ suñu bopp ne boole nañ suñu bopp takkoo fas yéene yeesal sunu njëbbal ci Cheikh Abdoul Khadir ibnu Cheikhul Khadim daañu lim tur yi nga xam ne ne daanañu rim timi tur yi nga xam ne ñëpp joxe nañ seen bopp tey xat-xat bi mayu leen ñu mën a teew def ko te xat-xat bi mayu leen ñu mën a teew ba yegg ba def ko ñi nga xam ne jot nañ sëñ bi ba def ko itam ne ñi nga xam ne jot nañ sëñ bi ba def ko it ñu ngi koy yeesalaat ci kanam mbooloo mi ñu ngi koy yeesalaat ci kanam mbooloo mi loolu nag ne loolu nag déglu nañ ko déglu ku dégg turam ku déggul turam ku dégg turam xam ne kon sa njëbal àgg na xam ne kon sa njëbal àgg na la nga doon yeesal àgg na am nay seere itam am nay seere itam say taalibe danañ ko dégg say taalibe danañ ko dégg say bokk danañ ko dégg say xarit danañ ko dégg ne yoon wi nag nañu góorgóorlu ba li nga xam ne yàlla maye na ko sëñ Bamba may ko ay magam moom mii nu ko si yéene def ndam lu ëpp loola ba ñu xam ne lim fi fekk yokk na ko ne loola nag nun noo ko war a def moom na mu war a mel na ni nun noo ci des nan fa si yéene takku te liggéey te dégg ndigalam te jaamu yàlla ni mu ko waxee te fa si yéene lu mu digle nu def ko nam ko bëggee ne loolu moo ñuy jëme kanam حين يسير على سيد الفاروق من ربه رضا كما قسم وهو وزير ومنه bokk yi seet leen jëmm yi nga xam ne bu ko xalifaab Sëñ Tuubaa woowee du dox du waaxu waaye day ñukk aw xelam ñëw ne groupe sukk ci kanamam kooku mooy Sëriñ Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir xool leen ko moom ak Serigne Saliou lii exemple boo xam ne ñun taalibe yëpp war nañ cee roy. lii yoon wu rek la nga xam ne moom la Serigne Touba bañ woon ba léegi waxtu wu ne dañ koy yeesal tey jii nii la gën a yees ci noonu fekk leen loolu loxo day ñun ñëpp nekk ci ginnaaw Serigne bi lu mu digal def ko lu mu def lu bàyyi ko loolu la ma taalibe yi wax la woon. asalaamaaleykum. dañu Sëñ Murtada mi nga xam ne xam ci moom lu jafe xam ci moom dara lu jafe la sax xam naa pas-pas bi mu ko nangul ak fi mu ko teg te loolu Sëñ Musaa ko jëf. Azhar gii ngay gis liggéey ndaam gii moom la ko jëkk doon liggéeyloo boobu maa nga fa man mii la daan yónni defal mi bi ma Sëñ Murtada jox nangam di laaj ci def di laaj ba léegi maa ngi kii Mbàkke Njaay taalibe si loo xam ne tabaxkat la woon bu nekkoon maçon bu mag la woon bu nekkoon fii moom la jëloon nga xam ne maanaam moom da cee dem ba waa kër gi la delloo lépp itam waaye nag moo yore seeral ndaam gii lañ fi dëkk liggéey ci loo xam la ko yàlla jaarale waaw yooyu yëpp it la ko waral fonke la ak taalibe ak dëggu rek nag te loolu ci lañ ko xam ba gisatuñ ko ñoom ñëpp dafa farlu woon ci ñoom ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada gis nga ni mu ko daa fekk see waxtu wu ne te bu ñëwee gis nga nam ciy sonne gis nga na positif bi mu ciy am doomi Serigne Touba ji fi ne ngeen boole yéen ñëpp waa Serigne Bassirou
ka ca mag jiitu fi seen kanam liggéeyal Sëriñ Touba di dem ci Sëriñ Touba di del si fii yéen di leen wax ndigal Sëriñ Touba ngeen ànd ak moom di ko def. Cheikh Abdoul Ahad woo na ko Touba beral ay ngan ay yoon bañ na ko ba digg ak moom àgg na foo xam ne tey jii néeg bi mu wàcc liggéey ci Touba belal sëñ Moussa Bassirou ko liggéey daf ko jëloon ber ko ca biir buy jàng alxuraan fa lay nekk buy defi xasaay itam fa lay nekk bis bi muy wàcc liggéey bi muy jóge ci nekk Cheikh Mourou Badal bi di fanaan ci nekk sëñ Moussa Bassirou bi mu ngi yëkkati xasaay ca kaw te ba mu àggee ci nekk sëñ Moussa Bassirou fa la waaje ngir wujji borom tabaraka taala te lu fa nekk sëñ Moussa Bassirou ko fa def. kër sëñ Bassirou Mbacké ak kër Serigne Fall gi moom li leen boole mooy jëriñu njëkk yi rek mooy Sëñ Mor Bassir xam nga lépp ci lu loon xam ci Serigne Fall kat bu loolu jëriñ jooyee di Sëñ Mor Bassir duñ ko xam ndax lam ñemee laaj bàyyam seero Sëñ Moussa jaay na njuréem ba du ko laaj Sëñ Mortala jaay na njuréem ba du ko laaj Sëñ Ibrahima Fall dara jaay na njuréem ba du laaj Sëñ Assane Fall donc ni nga tam ñëpp ku ne jaay nga la nga seexoon moom jëli ko li ne fi moom doo laaj mukk lu tax ngay def nangam wala noo defoon nangam loolu du ko laaj loolu lépp nag jàmbaar ju yi nga xam ne moo lay biir nag laaj ko bàyyam seera ba mu leeral ko kon bari na lu waaye xam ci yoon wi kat te Sëñ Mor Bassir moo la baaxee ndax moo ko laaj bàyyam seera mi sos yoon wi ba nga mën caa doxee ci hectare bi. nee na ndax gëmug Sëriñ Tuuba am ni mu ko mën a méngaleel moo di Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy roy waay bi nga xam ne moom la ñu xam ne moo gën a gëm Sëriñ Tuuba ci nit ñi mbubb yi sol la ñu wuute waaye xool bi moom benn lañ ci nee noonu yi la gëmee Sëriñ Tuuba nee tax na kon nag ku koy roy na nga jiital ak taalibe ci sa bopp sunu kër gi ne waxoon na ne nañ leen def Baye Fall kër Serigne Touba Baye Fall kër Cheikh Ibra da ngeen a bokkul mbubb waaye yéen a bokkul bëgg yéen a bokkul jublu yéen a bokkit ak gëm. Cheikh Moussa moom Sëñ Mor Bassir xool boo xam ne keneen néew jëre te yaakaar ni Sëñ Touba mbala mu ne Cheikh Fall mii am na loo xam ni jël ko Cheikh Moussa loo xam ni bu la laajee mën ngaa wax ci moom bokk na ci benn nag loo xam ne des koy beral muy tur wi nga xam ne moom ñëpp koy waxaan léegi nag muy Sëñ Touba ba na fi teg ci nag kam doon ndax loolu bàyyi woon ko ci xel xam nga jëri Sëñ Touba ja di Cheikh Moussa ku ne xam ne ni mat na kam wóotu woon ndax ko waa ko matal ku ne xam ne Sëñ Touba rek ba tey waaye ndi ko wooyee Cheikh Moussa rek bi Cheikh Fall ñëwee ku ne xam ne ni lan bëggoon Sëñ Touba lépp ma nga ca moom lan bëggoon ca magam jam wóotu Cheikh Moussa ma nga ca moom waaye mu tudd nag Cheikh Fall nag turoo woyal na ko nag waaye bi Sëñ Touba Abdoulaye toogee nag mu wax turoo nag Sëñ Touba wan fi ni Cheikh Abdoulaye Mbacké loolu ñu bari roy na ko ci boo fi andi baatu Sëñ Touba sëñ Abdoulaye Sëñ Touba na nga yow moo ko fi wax baatu askanale ci waajuru góor it ci moom la tàmbalee daanaka ndax ñu jigéen yëpp moom sax di jaxat lañ daan wax waaye moo ko fi dindi ngir njàngaleem la ci yoon murid dem na ba daj loolu moom yàlla ab xaasiyam la yàlla ko jël loolu rek la. Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassir murid saarix ndax saarix bi fi ma ko teg mooy te Cheikh Mouhamadou Bassir moo ko yar te Cheikh Mouhamadou Bassir kenn ku ne xam ne Sëñ Touba moo ko yar jikko yi Sëñ Touba defal ci Cheikh Mouhamadou Bassir yëpp ak xel ma ak nangoo liggéey bi yëpp Cheikh Mouhamadou Bassir def na ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassir kon nag nan fonk bis yi mu fonkoon mooy bisub màggalu Poroxaan ak guddi gàmmu Njaaréem ak màggal gi nga xam ne ñun ñëpp noo ko bokk boo xam ne jëfe nanu ko
loolu nee na moom la ñu mujjee keroog mu ñaandi ci ak moom nee lam leen doon wax itam mooy seen tàmbali bii yéen nee na nag yéen ñu ko tàmbali li nga xam ne xamu leen ko woon ci sëriñ Basiru mu di leen ko jàngal ba ëllëg gi si biir bu ngeen fi desee yéen dong fekk xam ngeen ci moom lu bari. benn doomu sëñ Touba bu mas a gis mbaxana sëñ Moustapha wala dallu sëñ Moustapha musta am. kuy kilifaam boo ko magoon ñaari fan sax bu la siine bu ñu diwee nuyoo rek bu sumee mbaxana mi def tànk den tase yow ci bitti te kooku tax mu koy def mën na ko bañ a gis bu dee sur le plan matériel waaye teewul sëñ Touba gi lay delloo jukkal. gis sa kilifa jub ko rek sànni sa mbaxana sukk say bëtuwam ci suuf sama kaas yëpp ci mën naa ne ci moom lañ ko jàng. téléphone yu jëkk yi nga xam ne fixé la woon bu ñu nee kar ñu ne ko sëñ Abdou Lahad lay woo day wàcc fauteuil bi toog fi suuf banque ñaari tànkam summi mbaxanaam wuyu ko wax ak moom ba noppi door a jógaat toog fa mu doon toog. jën doomi Serigne Touba ju mas a gis mbaxanaam amul kenn xamuñu mbaxanaam sëñ Moussa nu mel. mboolem doomi sëñ Touba yi ak mboolem ñi nga xam ne magee nañ ko dara lu néew rek ci wetu sëñ bi fu ngeen ko fu ñu daje rek dana leeral xam ba ñëpp xam ne ñooñu ay kilifa lañ ci moom. ñun ñoo ngi koy sant baax ngir sas na ñun ñëpp kat kenn gisatul la nga nee ngir Cheikh Moustapha ni mu def kenn gisatul li nga nee ngir Cheikh Moustapha ni nga def sëti sëñ Touba yeeg doomi sëñ Touba yi fii say yëpp Cheikh Moustapha sas na leen bu Cheikh Amadou doon ba Cheikh Amadou Bassirou noonu ñokket sëñ Touba ni ñokket du suppi dara mais ko bu Cheikh Amadou Bassirou ñokk sëñ Touba ni ñokket mbàkk yow mooy wàl bati koo suppi ko yow doo suppi ko dara sa yoonu maam yére yi yokk ko ko baax ndax nu ñëpp doxal nga taali bi boo xam ne nangu la ci sunu taali bi duñu def loolu duñu gis ngi Cheikh Moustapha war nañu yoon wa de te tegu na caaw da sa war na ko coono bi mu nar a sonn ci taalibeem ak mbokkam du mës ko benn sëriñ mu nangu ko sonn ci ay taalibeem kooku mu amu ci woon morom. ñu bokk ci sëñ Touba ñëpp rafet lañ aw doxinam rafetlu it dem yare ak njabootam ci ak taalibe ba nga xam ne ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi dox sëñ Abdou Khadir daana wax daan sëñ Moussa Bassirou am nag taalibe ci wéet ak ci wéttali ko loolu joxe na lool. yàlla dafa maa baaxee dañuy ñëw ci ay bisu Maam Fallu yàlla dafa mànd ak moom ci oto Mercedes bu ko El Hadj Ndiou joxoon noonu la ñëw ci buntu ko xëy blaat boobu Amadou Karim Gueye mooy ministre des forces armées moom la maa di si sox yabal maa di sox mooy wut si moom ci réew mi boobu daa ko prestation su ma tukki yàlla dogal na bi xëy blaat jëlee kàddu daa tënkoon ni muy liggéeyee ci yoon wi xam le ne yoon wi moo fi nekk bokk yi ak Touba ci boppam ak diggante ak taalibe yi ak diggante ma waa góor loolu nag mu seetlu ko ay cër wax ne lu aj ci biir Touba dama ko dénk sëñ Cheikh dama ko dénk sëñ Modou Bousso Dieng lu aj ci jumaa ji dama ko dénk sëñ Cheikh Fatma dama diggante waa góor sëñ Moussa Bassirou laa fi doxale maag taalibe yi nag doxaloo fi kenn maa ñoom rek ñi ma lim nag moom suñu daal mooy wax ne ñi ma lim nag ku si ñoo fi man di ma wax leneen lu noonu ci ñoom na nga xam ne neexuma ca dégluwuma la bu dee ci tabi sama noppit na nga xam ne mere naa la loolu tënk ay kàddoom moom suñu daal yàlla baax ma it bañ jógee ci jotaay ba ànd maa ngi fi boobu sax daal mi ci baraag boobu fi ñu si bàyyoon ci këram ñu daal ne ko suñu saa noo dégg wax ji ñu ko lépp rafet te jub Mbakke waaye man nag sama piir de moo ma ci jaaxal mu ne ko mu ne ko sëñ Modou Moustapha kase mbañ jigéen la fi doxale woon dañu fallu daam daraame la fi doxale woon man nag ginnaaw foofu daa tabbi nanga na wax daa ko def
waaye dama la ñaan nag taalibe bi yi nga xam ne kenn doxul sa diggante ak ñoom taalibe bi moo ci kenn jiitu parce que naa yéen doxal lii nga ma sant waaye léegi parce que naa yéen kenn du ma ca mën man tax dëgg man ko ñaan bu mu ñaan seen daal yàlla nangoon na ko te yàqu diggante ma waa góor gee moo ko doxale woon dinaa taalibe bi moo ko ñor yéen ñi nga xam ne yéen sama rek ak waa Dërëm gépp maa ngi leen ñaan ñu suubu yoon taalibe boobu gii na ca noom bañ ko wàcc. Serigne Moustapha ak nit yi diine yi nga xam ne ñoom la fi fekk kenn ku nekk ci ñoom dafa am nu la sëñ Moustapha jàppe woon yow itam nga am noo ko jàppe. dafa bari lu mu dox lu rafetal diggante ñëpp ci ay bokk bari na diggante bu mu dox ba diggante ba rafet te kenn xamul ni moo ko dox mësu ko tiitaroo. bu la xasee jàpp ni tamit amul jàpp joxe lii bàyyi lii dalay jàpp wér man nitam lool mën a defar bokk lool di puso buy ñëw ci yoon wi ak ci bokk gi ni ko bàyyi meloon. sëñ Basiiru kii da ko waxoon ne ko loolu ñuy tabaxee tañ ko tuddee maaluj ab tërël loolu laa la digal yow Basiiru nga di ko def ci yoon wi bu ma gis foo seenu fett rek noonu maçon yi def demal dara loolu suñu salaagu dégg loolu kon loolu mu ne loolu muy liggéey suñu Basiiru loo tax ñu nit luy taxawal yoon wi rek ak luy tax dara du ci mejj moo war a doon suñu liggéey. kan mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha ci fonk diine ak fonk sharia waaye xaqiqa moom bu ñu la nee Cheikh Mouhamadou Moustapha sa xel du ñëkk dem ci lu dul moom xaqiqa bi mooy bëgg gi Sëriñ Tuubaa gi ak taalibe gi ak fonk kilifa gi ak wamatu gi loolu moom da caa nekk ci kaw ñëpp kon bii ñu nekk muy Touba Kaolack bari na ci gone yoo xam ne yi seen fonk lislaam tax na fajar sax ci jumaa ji lañ koy julee si waxuma laa nag yeneen waxtu yi leen fiy fekk nga xam ne loolu lépp ab liggéeyam la ñun ñi nga xam ne nun la samp ngir ñu liggéeyal ko liggéeyam boobu ci lislaam mu def na noo xam ne taxoon na mënatuna miin keneen ku dul moom ànd ak ñun nag ci pas-pasam bu digër boobu ak farlam googu ak yitteem ju koy jooju nga xam ne lu ci waay xër da ciy daw ci gannaawam te du ko ci mën a jot waaye mu dimbali woon nu ban ànd ak moom ca loola dimbali taalibe bi yëpp ñi nga xam ne ñoo aju ko Cheikh Mouhamadou Bachir ak ñi nga xam ne nii nangu nañ ak royukaayam ak nekkam royuteef dimbali leen ca yoon woowu ñu di ko doxee xam ne ay jullit lañu ay murid lañu fonk lislaam lool fonk ak taalibe lool di dox ci sharia di dox ci xaqiqa. bi ma dëkkee Baobab ma toog bés ñu ni ma sëñ Moustapha Bachir ne nga wuy si ko Colobane mu jóg jaaruma sax ci sëñ Cheikh pour wax ko parce que xam naa ni farata la may doy ma dem ñu toog ci salle bi tuuti mu ni ma agsi ci néeg bi ma agsi ci néeg bi mu woo sëñ Muntaqa ñëw mu ni ko tàllal sa loxo mu tàllal loxoom mu ni ma jëlal sa loxo nga teg ko ci loxo sëñ Muntaqa ngeen fasante kóllëre mu ni ma ndax fi nga féete sëñ Cheikh la ma féete waaw tabaarakallaahu loolu maag sëñ Muntaqa ñu seq ko te sëñ Moustapha Bachir moo ubbi yoon wa moom bi mu dikkee dafa wéyal la Cheikh Mouhamadou Bachir waxoon ndax Cheikh Mouhamadou Bachir dañoo wax ne dafa wax waa fii Touba Kaolack ñu ne leen dee leen jullee ji fële ca Mérina ajjuma nga xam ne kon mi ngi bàyyi xel li lislaam wax ne bu fekkee ne jumaa am na fi te jumaa ji di ëpp gudd waa dëkk bi jan la war a doon seen wëllëre nga xam ne Baye Mbaye Jenn mi nekkoon fii nee na ma Cheikh Mouhamadou Bachir ñëwee fii benn fan wala ñaari fan nga gis fi Cheikh Ibrahima Niass noonu la meloon nag waa Léona muy waa kër Khalifa Niass noonu la meloon nag waa Kaneen noonu la meloon nag mboolem kilifa yi nekk ci dëkk bi loolee nag ba Cheikh Mouhamadou Moustapha dikkee dontalee moom amul jot gi Cheikh Mouhamadou Bachir amoon ba di fi yàggee na mu fi daan yàggee waaye mi ngi jàpp loola
jàppaloo ko ñu fi bàyyi. dafa bëgg mbokk bëgg nitu boppam bëgg lu aju ci moom lépp moom kooku mbiram la mbokk moom ni ñu koy wax li mu bëgg ci mbokk moom nee ko dab waaw ku fonk mbokk la waaw ku fonk dëgg la it nag waaw ku jub la it ci wàllu gépp nag di santaane jub waxtu bu nekk fu mu toll. maanaam bu dee ci wàllu liggéey noonu la ci meloon nag noonu la ci daana ma woon te moom ma jëkk lebal itam lii ma la wax bon nag jàngal nañu liggéey sama kër itam moo ko taxawal bi ma téye nag ba noppi ci man ne ma nag léegi da nga sancal ma njote gee suñ Murtala sancal ma foofu man nga sama yaay nga foon sama yaay fa la nekk waaye suñ Murtala moo ma sancal foofu moo woo suñu seen jigéen ak ñoom gajega ñoom ñi sëriñ gajega ñoom ñi ñu jóge Daaru Minam la woon dem di ñëw ci liggéey ba c'était 1975 74 75 sancal ma ne ma nag wutul ma itam soxna doomi sama nijaay moo ko topp lépp amul lenn lu ma jot ne ma nag bu ma la soxlaa danaa la woo boo ma soxlaa nga ñëw daal nawet jot mu lebal ma ne ma jox ma fukki bëri koy xott ne ma dama la koo lebal at moom yàlla dogale itam mu nangu lool am naa ci téeméer bëri koy ñett taal wut samay saret sam yóbbu ko Daaru Minam ma fay mbay faal waaw loolu ci laay waxtu Murtala dama koy wax dama su bàyyi moo ma dugal ci mbay ndax man ñun duñu ay béykat waaye fi ne dama ci doxee di béykat rek Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin mii fi jóge sëñ Moustapha Bachir daf daan wax ni mooy sama secrétaire mooy sama chef protocole sunu nganu Touba ga yëpp dafa jël yëpp teg ko ci loxo Sëriñ Abdou ni ko seetal noo ko organisé. Sëriñ Moustapha Bachir mu ngi ko gërëm ndax lu nekk def na ko ci àdduna ba xamatul lu muy def kon nag yal na ko seen barke dal yal na ko barke mag ñi dal fa tabarakallahu masal na ak bokk yal na yàlla masal ak bokk ci moom. Sëriñ Cheikh ñëw Touba gan si Cheikh Abdoul Ahad ñetti fan yooyu ngan nga géppit ci loxoom la ko Cheikh Abdoul Ahad tegoon woo sëti Sëriñ Touba yi nga xam ne ay rakkam lañ boole kook ñoom ni leen taxawul leen ma mu taxaw ko ba mat sëkk ci kero ca tàggatoo Cheikh Abdoul Ahad dafa wax ci làmmiñam. fi may tàmbali ay wax mooy Sëriñ Moustapha Bachir mi lu baax li nga wax ci moom laa lay gën a dëgëral ngir boo gisee muy sama loxol ndeyjoor di sama loxol càmmoñ ci yitteem la ak taxawaayam ak pastéefam ñi fi nekk yëpp ay rakkam lañu ñi ci di ay baayam waaye féete na ma ci wet boo xam ne ak nangoom moo tax mu féete ba moo tax na kon bala maa tàmbali benn waxtaan ngërëm lu nga ko gërëm moom laa lay jëkk seereel ngir yow ñu jëflanteegul ak man lenn loo xam ne lu ci moom la jaar li ci man sa dikk bi itam waxtaane jeeg ñëw géej bis beeg lépp ci moom mi la jaar noonu mu ma féete ci sa wet gi ni la ma féete ci wet yëpp yal na ko yàlla féete fépp. man waxtu ma fa sëñ Cheikh Massane yónni dafa may wax ni rek moom sëñ Moussa Bachir dafa may wax ni nañu tase Touba bu ko defee ma dem yendoo góor gi sëñ Abdoul Ahad waxtaan ak moom li ma sëñ Cheikh yónni tabaarakallaahu sëñ Moustapha Bachir wax ca la mu cay wax tabaarakallaahu ñëpp nekk ci jàmm. sëñ Cheikh moo ma ne woon fu la sëñ Moustapha Bachir soxlaa bu ma tàggu waaye demal nga wuy ji ko mu ne ma ndax ku mën a dox lu rafet la. man de mën naa seede ni nit mosul dem këram seeti ko posé ko problème génn am déception man mën naa ko seede. bu ma mësaan dem itam Poroxaan daf may wax ni noppalul ba guddi mu ni ma ndax ay bokk guddi la ñuy waxtaan bu ma demee ba nit ñëpp tëdd mu yónni Bachirou Babou waaw mooy ñëw jël si ma dem rek waxtaan ak moom ci guddi maa ngi fàttaliku ndeysaan guddi gi nu mujjee waxtaan maak moom ak sëñ Dan Mbakke ñoo ko bokk fa la ñu toog di waxtaan ba 3 heures du matin wallahi ci lu baax. waaw moom sëñ Moustapha Bachir xamul lu dul lu baax. xam nga waxtaanu guddi boo xam ni yow ki nga koy waxtaanal daanaka yéen ñaar rek yéen a koy dégg la cay génn ak la nga xam ni lii jëlee na ko ci wéy juram man toujours dama koy cité dañuy waxtaan moom sëñ Moustapha Bachir mu ni ma
su bàyyi sëñ Bachir day nee na am na koo xam ni dee su ko dénk ay mbóot mu ni ma ki nga xam ni bu xiifee ñaxtu bu reggee bajantu nee na kenn du ko dénk ay mbóot waaw ndax mbóot yoo ko dénk bu xiifee gis ku ko leel la nga ko waxoon mu wax ko ko wallahi lii dama koy nettali ci causerie yi may def man leen ci moom laa ko jële mu jële ko ci way juróom sëñ Bachir. noonu mu ko doon defee Tiwaawoon noonu la ko defee Njaasaan noonu la ko defee Laayeen noonu la ko daan defee Tayba Ñaseen noonu la ko defee itam Medina Baye. bëggoon na réew mi bàyyi réew mi xel ba képp koo xam ne yaa ngi Sénégal am fi benn rôle buñ la jox nga di ko jouer sëñ Moustapha bàyyi woon na la xel. Senghor daan na waxtaan ak moom waxtaan yu xóot yoo xam ne kenn du ko fekkee laaj ko lii ak lii lan nga si xalaat te loo xam ne du affaire marabu sax affaire réew mi la. danañ waxtaan ci wolof. wax naa leen ko. moom état mosu ko dëkk ci lenn du am d'affaires yi du nit diine yi du këri diine yenn ñëpp amoon jàmm te ku ne am nga wekk goo ko wekk. politiquement mos ta neutre ci leen ndax toujours day engagé ci dara ndax dëgg la lay woon dëgg lay ànd ak yow dëgg la lay woon dëgg la lay jaarloo. Serigne Moustapha moom li ñu ne diplomate. moo doon un vrai diplomate. xam nga luy diplomatie mooy ubbiku ba ñi jiite réew mi wóolu la na ñem mën la dénk seen bopp lu ñuy def waxtaan ci yow Serigne Moustapha àggoon na foofu ak Senghor àgg fi ak Abdou Diouf. fekk naa ko Touba benn bés ñu toog ma ñëw jox ko sama addiya rakk taalibe xarit ba ma ko joxee la ma ko jox Alaaji Maysa Seck mi ma àndaloon yal na ko yàlla yërëm moom itam ñëw ne ma kat am na benn kër bu ñu war a yokk ci boo paree visite yi ndax juróomi kër lañ préwaroon bu ñu fi jógee dem si xalif ba tekki ñaari kër am na yeneen ñaari kër yoo xam sëñ bi dégg na ko sëñ Moustapha dégg na ko bi ñuy jógee di dem la ma ko indiloon mu ne ma kaay yóbbul lii ndax lii prévoir ko woon dama ko joxoon moom la ma jox ne ma comme Alaaji Maysa la ñu ngi lay xaar kër gi ak kër gi te ñëpp surtout sëñ maam Touba la maam sëñ Touba la lii nga ma indiloon yóbbu ko nga jox leen ko man danaa xaar man. Senghor nee na te loolu man ñoo wax na ma ko Serigne Moustapha mos ko wax lu tebbi ko. président Senghor ci boppam wax na benn bés mu ne ma li ma neex ci sëñ Moustapha Bassirou boo ko laajee la mu xelaat da lay wax même bu la neexul. kàddu gam lay wax yàgg mooy doon liy am waaw yàlla dafa defoon ak dëggu ci làmmiñam ba lu mu wax rek loola moo ne ci xolam. président Senghor wax na ma ko man mii Popenguine parce que dafa recevoir sëñ Moustapha Bassirou 5h30 6h ma yegg si mu woo ma ñëw fekk Popenguine ma dajeeg sëñ Moustapha nuyu ko siyaare ko ñu toog ci salon bi ñu woo ma keroog la ma wax ne ma sëñ Moustapha mii fonk naa ko trop ndax am na jaaxle yoo xam ne su ma ci yeggee su ma ko wooyee moom dana wax la nga xam ne moom la ma citoyen war a wax. lépp loo xam ne lii Senghor war na ko jël ci décision boo xam ne bii Sénégal yi la concerné dana woo Serigne Moustapha ne ko lii kat dama koy bëgg a jël ana lu ci jub ak lu jubul. dafa nuyu nit koo xam ne da ngay ñëw rek taxañ ko yóbbu da ngay fexe li ngay dox bu fekkee yoonu mu doon na ca dara nga fexe mu leer ko nañ tey dana la yaatal ndax day discuter day casse droit day xëcc dafay yan responsabilité su ko defee bu demee ba xam ne yow lii ngay def intérêt yoon la amul foo yem rek yaa fa yem la sa bopp. secret déjà kenn du ko révélé yoo xam ne yi Serigne Moustapha moo ne bu mu am mukk Senghor bàyyi ko yoo xam ne bu ko defoon dana leen di coow lu bari waaye lu ko ci Serigne Moustapha mos ne bàyyil mu bàyyi. président Diouf ñëw sëñ Moustapha jàppale président Diouf pour l'intérêt du Sénégal. Serigne Moustapha amul lim ñeemoon wax Abdou Diouf amul kenn ko ñeem wax ndax doon xaritam dafa gëmoon Serigne Moustapha. loo doon homme d'état
toujours sëñ Moustapha mi ngi sàmm diine. waaw sa xarit moom sa wéttal waaw Moussa Bassirou moom foofu fii. mbaaraka la. defal na ma lu nekk. wallaay wallaay. sëñ Moustapha Bassirou booba temps nee na dégg na li may wax ci mouridisme xam na ni it murid la ma di ko seeti ma leen Tuubaa bu ma ko fekkee nii ko su ma ko fekkee Jurbel dem fa su ma ko fekkee Poroxaan dem fa réew mi yëpp xam ko mu jàppale ma ba mu ma jàppale dama jàppale ci lu wér ñëpp xam ko taalibe yeeg waa këram ak ñëpp mu wax leen ni jàppale leen Ablaye ñoom ñu jàppale ma kon loolu li ma may doole ci bi ma nekkee président ci la bokk. dimbali na ma ci lu bëree bëri ndax dafa ma daan xelal sooy mu ñëwaan seet si ko daan na ma xelal surtout bi may nekk sax CEDEAO foofu laa gën a yàggee def naa fa fukki at ak juróom benn yore naa fi CEDEAO Lomé daan na ma xelal lool wax dëgg dindi na ci man ay jikko yu bëree bëri ndax xam nga kii yomboon naa yenn yi di yëngatu boo mu waxee leen loo xam ne mën naa kii dama daan wax naan dama daan digal naan ma da ngay am xel di xelli bu mu ni téeméeri nag benn yet moo leen di sàmm waaye ñaar fukki nit ñaar fukki yar la waaw mu ni ku nekk yaram la kon nag surtout bu ngeen xamee ni bokk leen sax mel ni réew ñii nga jóge Togo ñii nga jóge Nigéria ñii nga jóge Burkina Faso wala da ngay seet ku ci ne ni ngay doxee ak moom boole naree boole benn buum du yàgg yu mel noonu la ma daan wax. ku ne mbay ci Sénégal dañuy wax Amadou Batoor waaye day sama jàmbaar googee nit ñi gis ci man ci mbay ba ni ma ko nawee Serigne Moustapha moo ko dugal ci man. lépp lu ma daa def rek damay xool ci Serigne Moustapha lu mu sumb ni mu ci saxe ba am résultat. ma ne may kat du ma sumb dara te di rocc ko ndax rek dafa metti Serigne Moustapha mbay moom kenn mënu ko woon tëkkale kenn ndax dama leen di wax ci affaire mbayu noor la ma njëkk a seetsee ne Batoor ke yow mbayum noor maali ci dugal sax ndax ci moom laa ci ndigalam laa commencé mbay. chef d'état yi itam saa yu boole woon naa ko ci ñoo xam ni wax dëgg soxla woon nañ koy gis waaye moom mosula nangoo génn mosula nangoo dem fenn waaye wax dëgg day daan nañ mu yóbbante ay ñaan lu nekk daan mu ko surtout ki nekkoon Togo moom daan waaye ku xam Serigne Moustapha xamal nga ko ci liggéey ni mu ci meloon. acteur de développement la mais médiateur social la aussi. sëñ Moustapha waxuma man liggéey gi waxuma sell gi mu sell waxuma soppalu gi mu soppalu waxuma jox gi mu jox boppam soxna Jaara Buso waaye moom sëñ Tuubaa képp moo ko ñor. lu mu def lu nekk lu mu rëy du yëg ni def naka sax ndax lu tax lu ko ñor moom Sëriñ Tuubaa képp moo ko ñor man dama koy sentir lu bëri. daan na ma wax ni kër gi nit ñi bëri nañ fi waaye doomu ki taalibe fi ne lu ma wax rek dañ naan waaw li ma bëggoon moo di ngay ñëw toog ñuy diisante yow da nga ma bu ma waxee loo xam ne lu dul noonu da nga ma wax ne sëriñ bi gisewu ma ko noonu waaw loolu la de sorte que ci yëpp xam nga liggéeyu
kër maam jaara geeg liggéeyu daara jeeg lépp lu ci ne maag moom dañ ci daan waxtaan lool. ndax dafa am benn affectation bu ma amoon bi mu ñëwee mu laaj ma ne ma dégg naa dañ la affecté ma ne ko waaw man ne ndax foofu baax na waaw xam nga wax nga dafa ndax foofu baax na ma ne ko foofu de baax na am na daraja waaye dama daan am si alal waaw dafa soppiku waaw ndax ndey poste yi di nga am daraja waaye da nga daan am poste bi gën a tuuti moom mooy ëpp waaw mer dama te ngaa sant yàlla mu ne ma te ngaa xool béykat yi nga xam ni nañ liggéey juróomi weer te bu ñu ko jaayee du ma téeméeri junni ñu dund si at yow nag ñetti weer jot nga am ay millions da nga war a sant yàlla man ko man de Mbàkke maa ngi jégulu sax waaw waaye man de yor sa bunt bi ku ñëw mën ne di nuyu tam sa ngërëm moo ma gënal na waaw tàlla ma ñaanal waaw bi ma ñaanal ma jug ma wax ko sëñ Bas Touré sëñ Bas na ma daal nañ delluwaat ndax loolu doyul bañ delluwaatee mu wax ko ne ko daal moom dafa ñëw di tuub waaw bëggoon yeesaa njëbbal la mun naa ban na ko sëkk de man na ko sëkk waaw boo damaa yeesalaa sama njëbbal ci loolu rek ma ko wax man dama ko natt ba xam ni kii dara ñoru ko dul sëñ Touba moo tax su ma daa ñëw si moom sëñ bi rek laa daan xeeñtu waaw te fu ma ko gisee rek li may wax ni ma ko daan wax dama ko wax da ngay dalal xelu taalibe yi seral seen xol. ku doon toppatoo taalibeem la aussi parce que procès yi ma daan dénk dossiers yi ma daan dénk toujours ay mbiru ay taalibeem la wala ay taalibe jàmbur mu woo la ma ne ma diw de dama bëggoon nga taxaw ko du sama taalibe diw la dëkk waaye yaakaar gi mu am si man ndax xam ne ne man am naa sañ-sañ si yow moo tax mu seet si ma pour nga régler ay problème am dama bëgg nga toppatoo ko nu mu gën a gaawee. Sëñ Moussa Bachir dafa wax ne man de ma sañoon sama taalibe dina am ngërëmal waajur sama taalibe dina fonk diine sama taalibe ay kilifaam dinañ ko wóolu sama taalibe tamit dina ràññeeku cig taalibe te ak taalibe balaa nga koy doon da ngay doon jullit xàqan soog a doon ab taalibe dafa am loo xamee ni saa yu ne dafa daan feeñal waaw fu ñu mës a nekk di jàng moo xam ñuy jàng xasay wa alxuraan waxtu julli jotee daan bàyyi la ngeen def dem julli si noonu suñ digganteeg moom xaw naa yàgg ndax nekk na mag sëñ Basiru juróom-ñeenti at doon nekk moom ñeent fukki at ak benn yoo xam ne fu ma ne moom fa yóbbu doo ngay tarbiya itam ni mu leen daan def bu nooree mu di leen yóbbu leen fi barab dajale leen fa ndax bañu taxawalu bu nawetee mu di leen liggéeyloo teyit liggéey bi mu leen liggéeyloo itam da leen di taxaw di leen seet mu sëñ Moussa moom du def lu mu xamul lu ko waay di defal dana ko xam ndax na nga koy defee moo la koy wax te itam boo ca defee loo ca war a def moo koy dindi boppam kenn du ko defal loo xam ne nii bokkut ak na mu ko bëggee bu dee tabax ak bu dee kër gu muy natt ak bu dee dëkk ak lu mu mën a doon day wax nii laa ko bëggee te noona dana aw yoon kenn ku koy mën a dindi mën faa def lu ko gën du am. boo xam ne kii doomu aadama la mbaa nga xam sëñ Moussa Bassirou xam nga ko ci moom as gor la ab jullit la ab taalibe la ku bëgg boppam la ku bëgg bokkam la ku bëgg taalibeem la ku bëggu nitam la fii di gis naa fi mu taxaw fi ay taalibe taxaw boo xam ne bii bu ci yemoon nit doy na ab taalibe waxuma la ak àllaaxira ndax taalibe mun mu soxla nga taal sa oto yebal sa doom baa nga yebal sa jëwiñ la ci war nga def ko bu kooku bu ca tëj waree nga wax bañ tijji ko la ci war nga def ko ci loolu jëm si musuwaar foo nat xelam ak xalaatam foo ko nat si àdduna rek weesu na ndax da ngay dem ba defee ni ba katteeb xel da ngay defee ni kii li muy wax yàllaa ko wax loo baa muy def yàllaa ko def nga dem ba defee ne képp ku mbokkal Serigne Touba xam na Serigne Touba loo xamul mbaa man ci loo xamul mbaa mu def ci loo dibul c'est dara muy ko nag lu ak taalibe lim am lépp ci Serigne Touba ci la ko delloo lépp lu ko Serigne Touba defal rek delloo na lu loo xam ne nii technicien la Serigne Abdou Lahad waxoon ne yomal xëyaam day bàyyi naa ak sama Serigne Touba nun tëri bii sax ñoo ko war a njëkk a wax ndax képp koo xam ne kii suuf nga jëb Serigne Moustapha bu ko sa yitte matee mbaa sa tëri bi mat ko defal na loo xam ne lii kenn defalu la ko loolu nag dañ koy sant yàlla ndax lii sant gi moo di
moom ànd ak ku mat ànd ak ku mat a àndal boo manqué mu matal la boo matee mu dolli la kooku moom yàlla defal na ko sëñ Moustapha ci ñu ànd ak ñëpp noonu la àndee ñoom kenn ku ne lu war ci moom defal na la ko bokk fa mbokk yi la tàmbalee Mbaakol Saalum Kajoor Bawal Njaambur foo fi dem la waaja ne woon Kajoor ba Njaambur foo fi dem ñu ne sëñ Bassirou nee noonu waaye koo fi dem ci teel sëñ Moustapha da ngay wax li ma sëñ Moustapha defal moom jàngalekat la woon ku ko topp de waxuma ni doo juum de waaye juum du la yomb